Sénégalais vidéo bii ma tafal leen seetaan leen ko bu baax a baax ma xool ndax li ma ci gis est-ce que yéen gis ngeen ko. Aliou Cissé moment bi muy expliqué xaw ma yan wax ak yan argument la doon teg mais convaincreul Sadio Mané ba tax Sadio nag dafa ko pël loxo bi romb ko fa wéy dëluwul sax li muy wax te man dama d'accord ak Sadio Mané sama position laa jël parce que Sadio Mané temps yii génnoon na fi ne leen système bii ñuy doxal baaxul tey mu ñëw Aliou Cissé mel ni ku koy ruubee defati lu gën a bon muy système bii ngeen gis lii dafa mel ni sax waxu Sadio Mané bee taxoon mu def ko parce que lii kenn mosu ko gis ci àdduna équipe type bu amul latéral mosu ko leen ko gis ci Sénégal dañuy waxante dëgg nag mbir biñ ko bokkee dañ koy teel a waxtaanee sinon mat dina jëriñ xamin de dina ñëwiñ xamin de lii biñ naree continuer ak moom di ko maslaa ñun sénégalais wóor na Alxuraan karim man moom bu jooy jotee bu ma kenn woo teel naa jël sama matuwaay toogee nee Aliou Cissé ba ma pare si moom yàgg na waaw te Sadio Mané mii pere na ci Aliou Cissé bu yàgg léegi nag problème bi biñ ko réglé wut nañu xam ne li ci kanam miir bi ñu war a mbëkk la te Sénégalais yi lii jar naa jug de xool leen bu baax vidéo bi xool leen bu baax te Sadio Mané ku disponible maanaam ku indiscipline la ku yaru la ku dal la ku teey la équipe nationale bii laaj na leneen toll na feneen soxla na leneen jamono jii nañu sauver suñu équipe nationale nañu sauver suñu l'international Aliou Cissé na nekk nit demam dafa jot na divisionné balaa muy ñaaw ñu koy daax parce que mënoo battre récolte ba pare mu doy la sëkk amatoo benn rêve booy yóotu bëgg ñëw yëpp fii di ñu tànnal leen amatul niveau ok